assalamualaikum mbokk juliti di len wax lay muhtar lay medina lay ñu ngi fi nga xamne moy jamalay sayidina limam lay yof ci occasion julli korité édition 2022 bu ñu waxé nak korité que sayidina limam alayhi salatu wassalam dafa am tarikh tay nak li nga xamne moy sen anniversaire bi ñew defal len li nga xamne moy sen couverture julli korité fi nga xamne moy jamalay sayidina limam lay alayhi salatu wassalam di dañ fi dégg li nga xamne moy zikkar ñu ko xamé ci que sayidina limam alayhi salatu wassalam way ki nga xamne moy sang mam libas lay dina ñew def comme ñu koy def chaque année jallale message moy manam khutba bi nga xamne dina ko def fi nga xamne moy jamalay yof sayyidna limam julli korité édition 2022
الله أكبر.
sardam tadabi sayyidina maulana imamullah alayhi salatu wa salam fi ummi rasulullah sallallahu alayhi wa salam waxna ni tant ñen la yalla mi nga xamene mo bindu bindé fi delu def ci seen biir ay yelen delu tanna ci yelente muhammad sallallahu alayhi wa salam def ko mu gën ja tek di yelen tey bu di bindé delu def xétam wa muy gën ja tek di xéet yi ene ci wolu mucce yalla do tek ci mom mo sante bu tedd do sayyidina maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak na ngeen yaak sahabatu ko wala seen ci mo sulu ci mom da fal ko jam sayyidina imam mahdi alayhi salatu wa sallam wax na ginaaw lolu be ci gogu neene nak ku teel ci ci imam yalla jax ke yalla diitel ci kaw ni defi jëm ci mbolé ay talibé ni ak li dess ci jibi ni woone ak jigeen mag ak ndaw neene mutte ak yermade yalla ak barke yalla dotte ci ci yeen ak seen ñoñ neene de li waral khutba yi ma jëna ko ci yeen moy xana di leen yëgal ne man de mag leen di nuyu di laaj seen mbir de seen yiw seen jam ak seen kër nak di leen denk ngeen farlu ci topp yalla ak ab yonenta te ngeen sax si di feddali seen ngëm saa yu ne ngeen di feddali seen ngëm di ko dëgëral di jonjoo ak lépp loo xam ne moo koy yokk te moytu lépp loo xam ne moo koy wàññi baa mu di sa tàbbal lay jiiti jaar nee ne nag ne ngeen di jëflante wu yiw te ngeen soppante ndax diine de laay biir la nee ne laay biir nag mooy nga laay biir ñeel yàlla mi la bindoo subhanahu wa taala ak yonentaam ba mu yónni ci yow sallallahu alayhi wa sallam ak téeréer bi wàcce ci moom di alquranul karim ak kilifa yi diine yi nga xamee ne ñoo ñëw ginnaaw yenu yenda ak li des ci mbooleem jullit yi moom sayyidina maulana imamullah alayhi salatu wa salaam wax na ne laay biir ñeel yàlla nag mooy nga wéetal ko gis nga dama boyalee wax ja yowee tëgg maanaam ci lépp lu mu mën a doon yàlla juuyoo na ca ak ay mbindeefam ginnaaw boo ko wéetalee sellal sellal ko na nga jëfe la mu lay digal te nga bàyyi lépp lu mu la tere nee ne nag buy yamel mbir mi ci sa bopp waaye yiw woowu na nga ko àggale ci nit yi maanaam dee ko digal nit yi comme ni koy digloo yow ci sa bopp ak di ko jëfe nga di leen woo ci loolu nee ne laay biir ñeel yonentaam ba sallallahu alayhi wa sallam nee ne mooy nga gëm ko ca la nga xam ne moom la ko yàlla yónni nee ne itam ginnaaw ba nga ko gëmee ne amana lépp lu mu la wax na nga ko dëggal ndax kat jàng ngeen ca téere ba mu wax ne ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuha sànga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam du waxe bànneexam du waxe bakkanam lépp lu mu wax nee ne loola day wax ñu la wu jóge si borom bi subhanahu wa taala jëm ci moom mu jëm ci ñun nee ne nag itam nga topp sa nga doomu ca lépp lu mu la digal lu mu la digal defal nee ne itam nga bàyyi lépp loo xam ne sa nga doomu sallallahu alayhi wa sallam tere na la ko te itam doyul nee ne na ngay jëfe sunnaam sax ca nag sax si jëfe ay sunnaam te bañ kaa woyofal comme ñu bare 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 ci jee jamono dañ la naa sunna la rek waaye du farata di nga loolu boo ko nag tegu na ci yoonu sàkku ndax sunna kenn du ko xeeb ku ko xeeb xeebaale borom sunna da ko xeeb borom sunna xeebaale nga ko ko yónni da ko xeeb ko ko yónni ah di nga xam ne xeeb nga ko mag nee ne nag laay biir ñeel téere ma di alquran de mooy nga sax si di ko jàng ak di ko duru sax di ko settantal ak di ko topp nee ne ngay jëfe nag la ca biir téere ba ndax li jiitu bu jariñ mukk feeg li ci ginnaaw topp sa maanaam jàngam tese ak gàddu alquran di dem te doo ko jëfe loolu musiba mu rëy la nee ne nag laay biir ñeel kilifa yi diine yi tëgg si jub nee ne nag mooy nga soppa leen ëmbal leen cofeel ndax koo laa topp da nga koy soppa ba noppi na nga leen topp nee ne te nga topp leen aha ca la nga xam ne nag moo di la jaadu waaye toppe koo xamee ne doo ci xàmmee la jaadu ak la jaadu ci sunu jamono ju doy waar gii nga xamee ne léeg-léeg nga gis nit ñi di ko woowee kilifa diine
waye lamuy wo nit ñi nit ko stop dulu jaadu bu boba bul ka ca top mukk la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq ha amul benn mindeef bo xamne am nga benn top bo xamne war nañ la ko top ci lo xamne kat moy yalla mu nga jax ne nak lu yam ci sokale nak ta top leen waye na nga leen dimbe bi jappale leen ci mbiri diine nak luñu sumba de leen ci jappale ndax ñoom manu ñu demal seen bop yeen itam manu leen demal seen bop kon diine ji ñoom nak yeen ñoko bok mu joge ci suñu borom subhanahu wa ta'ala dañ ci waru dimbalante ndax suñu borom ba kat mo wax ni wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan na ngeen di dimbalante ci ak baax lepp lu jur baax lepp lo xamne ma nga sa ak ragal yalla nga ca na ngeen ci jappalante ta sofan ba nak na ngeen moytu ci jappalante muy lo xamne bakkar mu nga ca ak ak jal nga ca neene nak na ngay digal nit ñi ci lool neene del wax nit ñi di leen soñe ñi top seen kilifa te ëmbal leen ci xel te bañ leen muy moy kilifa yoy bu fekke ne kilifa lañ leen di wo dekkoo naa ci leen yàlla ak yeneen tabao nee ne laay biir ñeel boo leen jullit ñi nag mooy nga soppaleen ñoom ñëpp comme ni ko yonent bi salallahu alayhi wa sallam waxee démb nee ne almuminu julli day yuhibul muminin day sopp mbooleen jullit ñi walaa yabghadu axadan minhum bu ca bañ kenn waaw loolu nag daanaka lu jafe la tey jii ci julliti tey waaye nag bind baa ngoog jullit daal dañu ëmbal mboog ci jullitam yëpp a cofeel waaye nag du ca bañ kenn tey lépp ngay gis safaan bi jullit boo xam ne mu ngi ëmbal mbokk ci jullitam musiba waaye mu ngay wan cofeel koo xam ne nekkul ci diine lislaam xalaas nee ne yonent bi salallahu alayhi wa sallam wax na ne dëgg-dëgg jullit mooy day mbokk bëggal mbokkam jullitam day aha la mu bëggal boppam lépp loo bëggal sa bopp ci lu baax nee ne bëggal ko yéene ko sa boppam jullit lépp loo xam ne itam bëggoo ko ak lor nekk ca bu ko yéene sa mbokkam jullit loolu mooy lislaam sang bu tedd bi salallahu alayhi wa sallam wax na démb rek bu leen bañante na ngeen di digleenteew yëpp day terenteew ñaawteef da ngeen yéwénal seen diggante waaye nag ci njëkk defaroo leen ci njëkk nee ne maa ngi dellu di leen dénkaat moom sayidina imamullahi alisalatu wasalaam mooy wax maa ngi dellu di leen dénkaat yéen jëmbat seen diggante cofeel nee ne waa ajjana day dañuy soppante te bu leen def seen diggante ak nooneen ak noonoo ak bañante nee na ngeen xam ne ay bopp ngeen da ngeen xam ne que jullit bokkam moo di jullit tem ni que suñu borom ba jël na wax laa waxe nag que jullit ñi daal nee na ay bokk lañ na ngeen yéwénal seen diggante diggante bokk gi te ragal yàlla ndaxte ngi ëllëg mu yërëm leen kon jullitay bokkam ndax innama moom adaatu xasr la leneen lu dul jullit mu ngoo bi day génn ci aaya bii mu ne jullit innama ji moo tax jullit bokkam moo di jullit kon nag bokkoog pas-pas mu ngoo mooy ga compté ca suñu borom bokkoog pas-pas jullit yëpp ñoo bokk a pas-pas kenn moo leen boole mooy laay allahu yaalamu na ngeen xam yéen jullit ñi nag kog jullit de day tàppoonteeg moroo bi jullitam day tàppoog nit ñi itam si ay jëflante tàppoog jullit ñi tàppoog li des ci nit ñi feeg tàppoonte googu ak mooy yàlla nekk sa ak jalgati diine nee ne koo xam ne doo dugganteeg nit ñi nit ñi duñ dugganteeg yow nee ne ndimmalam yàlla du wàcc ci yow kon nag tàppoo googu bennoo googu munuy woo salallahu alayhi wa sallam dañu si oo dégg diñu si oo tey mooy li nga xam ne mooy melokaani jullit ñi dellul ci téere bu tedd ba di nga ca fekk suñu borom jalla wa ala di ñu soññi ay yoon ci mbir moomu ngir ñu mën a am doole yoo xam ne dinañ ca mën a wuy waaye feeg ñu ngi bañante baa ñuy texalakoo baa ñu keneen ku ne ci beneen diine gënal lu sunu bopp bu boobaa dañu doya di lool te bu boobaa la ñuy dal ci li nga xam ne moo di daanu yi ñuy dal bu boobaa duñu ci jóg ak julli day fonk mbokkam jullitam waaye taxaw di saaga sa mbokkam jullit di ko ŋaññ alalan ñëpp di gis ñëpp di dégg loolu ñaaw na wala bi jëf ci moom jëf ci ñaaw du mu mën a doon loolu rafetul julli day tàppoo ak mbokkam jullitam kon nag loolu mbokki jullit ñi bu ñu dañ di ko fàttali jullit ñi tem ni ka sanga yu tedd yi daan taxaw fii daan fàttalee ci bind yii may wax ni sanga bu tedd bi salallahu alayhi wa sallam wax ko démb bamtuwaat ko tey
kon lolu modi ay dentane ëmbëne lepp li nga xamé né tay julit bi aajo na ndax julit ñi tay bokk julit yi aajo won nañu bëggante aajo won nañu benno aajo won nañu ormalante ndax ku gis tay ñi xew ci ay réseaux sociaux ak yeneen ak yeneen lu mu mëna doon bi nga yéem ci yàlla di tiit yow ci sa jëm yi bopp ndax lii ah ulit war na na koo meloo wala déet jullit ba daal daanaka turu jullit la defe ci lislaam waaye nag jëf jëmuy def daanaka doonatul jëfi jullit ak jullit day def yi fi jullit ak jullit day wax yëf waxi jullit te jullit ñi nañu bennoo te moytu lépp lu leen di tàggale bokki jullit yi sangaru tëdd bi xamal nañu ne ñun ñëpp ay bokk lañ benn sant lañu am mooy allahu lillah ñun yëpp la sant yi gaar yëpp fii la rek waaye képp ku fi ñëw pour ñu fi tëdd mooy abdullah ba kenn ñu lay jox fii weneenu ko ku fiy jógeet noonu kon nag loolu lu koy bindi nañ ci yàlla musa nañu farlu ci bennoo nekk benn te bañ di ŋàññante bañ di ëyibalante bañ di xeebante loolu nag mu ngi fés lool ci yi ma wax ni muy lu bon loo xam ne feeñ na ci àddina bu lu bon sax waaye dañ koy jëfandikoo ci anam bu bon bu ñaaw ndax ku ci bëgg jariñu man na laa jariñ waaye ka muy lor mooy ci koy jëfandikoo ci anam di koy lor mu ngi mel ni paaka nit ki mën na koo yor di ko jëfandikoo ci lu koy jëri waaye itam nit mën na koo yor di ko jëfandikoo ci lu koy lor di lor ko ne bokki jullit yi te nag am nañu ko bàyyi waaye maa ngi leen di artu nañu daytalu te xam ne bu ñu daytaluwul bàyyi loolu dinañu doye di ca yàlla torokeel la bëgg na doye di jumuuri mbërëngaan mbërëngaan day fekk ay fu nit dem door nit dem fa jonkan fa dem àll ba loolu ñuy wax muy bërëng noonu jumuur booba di bërëng di jël loolu sobe soosu di ko bërëng mu ne ku ka ci bàyyiwul ay waa soo ki yooyu ca yàlla bu ñu def yaay gën a torox jumuur booba dégg nga jeexlaan jam jox mooy pluriel jox benn bi moom lañ tudd jox bi si des jeex mais ne ku si bàyyiwul waayi waaso yii ngeen di def nii di ngeen ko bàyyi wala yàlla dina leen toroxal ba ngeen gën a torox gunuur boobu kon loolu mu sigal mu beral ci waa cëdd yi mais ne ku si bàyyiwul di demoo sa maami cëdd di pëgg dënd naan sa maam cëdd la mais ne moom itam di nga torox ni gunuur boobu ëllëg ci fetaw nëtt di am fi xaar waaw mais ne ci bakkan bi ci lay pousse sobe yooyu kon foo ko torox mu ne ku ko ci bàyyiwul foofu ngay nii mu ne itam ku ci bàyyiwul di demoo ay maam yoo xam ne këri yëg sawara lañ muy ñi nga xam ne ñooy demoo ci maam yi tegg mu ne ku ko si bàyyiwul di nga gën a torox bu ñu boobu mu ne nag taxamu fi ansaar doom ñu ngi koy gis di gàttal ay nit xeetu lu mën a di leen gàttal ndax seen askan ngir rek nii nii ngeen a déedéet dañ koy wax waxaat ndax ñun di yàlla dimbali nañu sa borom tëdd rek sallallahu alayhi wa sallam génne nañ ci yoonu génne nañ ci yoonu boole nañu ñëpp duum ak allah takka raaya allah moo tax bind ba doon wax ne raayatuhu maktubun fiha ismillahi masa raayaam wax allahu lañ ca bindal maanaam albayatu lillahi jaayante ak yàlla jéene bi waaye kon nag bu ñu bëggee mucc nañu moytu xeebante bi gis nga sëy yi tey jii ñaati jullit lañu fi gàntu ngir wax yow ba léegi mu ngi gàntu jullit ngir wax yu demee noonu nit bu jëkkër xamoo sax oo askanam waaye yor na alal yaakaare nga ko alal ma nga may ko sa yor jullit bu baax bu ragal yàlla nga bañ la doo ko may sa yor nañu moytu lu ñu mel al mu'minuuna tatakaafa bi maahum wa yasxa bi zinnati adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum nee na jullit ñeeb seen jërët nawloonte kon ak nawloonte ci jubiir lislaam moo di jullit إذا جاءكم من تردون دينه وخلقه فزوجوه إلا تقبلوه
min la taqallukum fitnatun wa fasadun tabiqu kama qala sallallahu alayhi wasallam neena bu ñewé nit bu ñewé ci seen njabo di sakku di labax ci neene ne ngeen ko may soxna te wolu ngeen diine wolu ragal yalla ko leen ko soxna ne bu leen ko defu nak fitna bu dul jeex may ju ak yaqam bu jeex nañu delu wat ci suñu borom xamne benn borom lañu am moñu bindu ñun ñet ñun ñet moñu bindu sallallahu alayhi wasallam wa hadithu anas al khalqu iyadullah yene tare yene al khalqu iyadullah bi ñewé askane seen bokk la wala ko do kenen leen bindé fi jabootu yalla lay wa aqabu ibadillah ila allah aha neene ci gëna sokku ci yalla jaam yalla yi ci ci yalla gëna sokka moy anfa'uhum li ayalihi moy feleen eppal jariñ jabootam mu nekkon jaboot bi jaboot ak yalla la kon nañu askal ñu ñepp suñu bokk yalla bu ñu amé keneen ci ñu baskal suñu bokk moy ci ñu meññ di adama jëri waye nak adama yalla ci bind mo bind suuf sam ko bind ñu bëgg wax ci suñu borom yalla ñu yalla defal jamm ñu yalla defal suñu bokk yalla ñu yalla gissal ñu nga xamne mo jëf ci jaar yi yalla ñu yalla a reel suñu reel reel suñu juf sar fi ñu dem ñu xamé ne jël ñi dem jël da place ñu mu ñu moy lamme di nit nit ñi lañ tay seen lamme bu ñu tax yalla lañ tay tay ku nit responsable nga kala ngay wax wala ta sallallahu alayhi wasallam mo ngon maas am fik ale fi sanak teel ma so lamme mu laj ke ñet yoon mu ko teel ma so lamme den ko mu ko teel ma so lamme mu ko waaw ke ra sunu lay di ta mu ko teel ma so lamme mu ko teel ta mu ko teel ma so lamme mu ñet yoon daw ak ñu bañ ñi jakk li ñu wax ci lamm mu ne ah yow ngi sa sa lay ñak na la manam waxe ñu yow sa mu ne ana lan moy no dindi bi ba ca ron bi ron sawar lu dul seen bobu ci lamm yi nit yi nañu teew seen lamm man kan lu ngi bu yalla yow ñu asik bal ya pour khairan aw li yasmut nañu moy tu akka ana khassan tabi ay akka lañu graw lo xamé rek ta hadith muflis bele de gëne ci waaw ñew na ak ci ay dund yu bare ko yu bare jaamu yalla yu bare waye degg nga nek na ala ni ki lor na ki door na ki door na dere ci xass na ki dem ci nit nit boko xasse mu jël lo ñu ñew ko bo xasse askan mo moy def waxtu ñu tess ñu di ko mu ko go ta ben mo nek ben te julli formal bokk julli tam or mal ci dum ëpp nit te dëkk ak moom waaye nag bokkul itam ci ngëm yàlla te dul ëpp julli or na bañ ko jox boo ëpp or na bi nga def julli bi loolu du dara waroo jox keneen or na du ëpp bi nga def julli bi kon doya di gëse yàlla doya di gëse yàlla bay gii nag ku fas ab julli xasaale seen kilito jaar ci moom wax lu bon kenn du la wax dara lu tax ñu lépp ak julli am na problème ñu saagante waaye du laaj kenn subhanallah yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool na kaaba bi ak tegg daam yéen ko bu ñu ko waaye ak julli moo la gëna tedd tee kon nañ ormalante amoo sañse nag ormal keneen ñu ëppali nga war a ormal jullit bi nga ormal sa bopp ormal sa bopp jullit ormal sa bu ak jullit ndeen jàmbu reene ci sa mbir loolu mooy dina bi dañu yàgg defal gam yaakaare yëg aar masuñu xam ispaane def jàmm ci réew dañu yàlla fektaar bi yëpp dañu yàlla mangu ñu suñu ko wooleen ak dañee la xam ne ne digoon la leen taqwa ci biir ñi lan lañ ci am yàlla déggoon maa ngi lay ziar bu baax a Basidia tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy jàmmalaay seen naa limam yi si julli corité édition 2022 ñu bëggoon xam rek lan moo doon sa teewaay fii bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sante yàlla di julli ci Baylay alay salaam di delluwaat di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax lii lu ñu ndamoon la ndax xam nga ne covid bi jaar na fi te depuis bi covid bi jaaree ba léegi wax dëgg yàlla julli gi niñ ko daan bëggee niñ ko doon bëggee bëgg amee wu ñu koy noonu
kon ren bu fekke yalla dogal na mu wañeeku bu ñun ñep ñu teew fi ci carte ñu yalla barke baylay alay salam ñu ñu def luddul sante di ñaan yalla yalla may ñu ñu koy fekk ay deewen yu bëre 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 ñu bëggal xamne yow lan nga jëlé ci li nga xamne moy xuddé bi nga xamne Mame Dibass wax nako ba jëri nga ci gis ñu jëri ñoko rek waaw limu wax ni yëpp dëgg la parce que loolu lañuy dund fi mu nekk ni li ñu muy wax ni yëpp dëgg la ndax loolu lañuy dund te metti na trop nak metti dañ ñun ay jullit lañu te jullit day wuyo limu doon ñun dañu dem ba nga xamne ñi dul julli sax ñoo ñu gën demine te rafetul lolu jekul baaxul rafetul ci li ñuy wote suñu bop bu ñu jégué ni ay jullit lañu tu duñu def yef yi jullit suñuy xol yeenaw ñu suñuy morom jamm duñu def jamm duñ ko wax kon lolu wax deug yaalla nañu jëfé dal limu wax man dal lolu rek lay wax wa jërëjëf na merci beaucoup man la sayidina mam alassane lay saw ñu fekk la tay fi nga xamne moy jammale sayyidna ali babu ñu sallallahu alaihi wasallam émission politique 2022 ñu bëggon xam rek lan mo doon su téway fi ak lan nga gisé li nga xamne mo moy fu bëgg nga xam sayyid imam ñu baax ci tam gannaaw buñu santé suñu borom dañuy julli ci sayyidna imamul mahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam di wax ne julli korité nako sayyidna ali mamu jangalé ba sayyidna isa sayyidna mañon ba ci khalifa yi muju sétlu nañ ko Mame Dibass say yu defé khutba rek day don khutba bo xamantene da fay jangal wa aduna bi ni ñu wara doxé da fay retifé wat wa aduna bi seen njumte yu ñuy nekké chaque jour motax ñuy ñaan di wax yalla ñu yalla doli samal Mame Dibass parce que té xamna mission mamam dégg na li yalla wax dégg na yonent ak sayyidina limamu mu contact mu actualiser ko ak mu depp ak jamono fi nak mom ñi nek ni muy jamalay sayyidina limam lay sallallahu alaihi wasallam mom mi nga xamantene mo fi waxon ajibo dahi lahi mu no ma wexun dembu sa mak ñu ñul tay wa adna yeb diko xaar mais yalla def mu feñ ci derbu ñul ba ñun wa derbu ñul yalla yëkëti ni ñu yëkëti ko bo xamantene chaque jour suñu borom day deggal lolu si xex xexewu adna buñ ko jëlé rek ñu dëmmalé ko ak luy xew ci aduna chaque jour rek don ay jéxatal yo xamné suñu borom wonal won nañu ko won jangal ñu ko won moto tout temps rek lool da fay ressenti ci bir khutba Mame Dibass ñukay ñaanal yalla diko yalla nako yalla doles sam ñu yag di deglu khutba bis yag jang bis yag jëriñ lay mom do waxta cd ñu ngi lay fay fekk la fi nga xamne moy jamala yow ci édition 2022 julli korité kon xamul rek la moy sa téway fi ak nga gëssé li nga xamne moy xutbu bi nga xamne Seydi Mame Dibass mo ci tap ak relation yi nga xamne ci won nañ ko bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitani rajim la hawla wala quwwata illa billahil azim di sante sunu borom subhanahu wa ta'ala bu baax mam mi ñu mayon ñu fekke daw wombat ñu bañu fekke ren febaruñu dara jotuñu lo xam tane mën na doon empêchement bo xam tane mën nañ téré ñew ci bërepp bi waye tamit di julli ci yenen tam bu tedd bi xam tane man dogalam bi la koy tuddé ndax señ mo modu bop xaar wax nako l'imam khudratullah wa huwa muntazin wala lahu mislu fi darin ya fahami donc ñu ngi sant suñu borom bu baaxa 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 baax mom ñu omat ñu fekke julli korité bi sang wi di wax né yek yek bu am solo lañu am fi ndax ku wax korité wax sayyidina limamul mahdi alayhi salam ndax ku ko xamne demb it la tago mo liñu owe hajul wida wante nek makalo di wax rek professeur niñu waxe hajul wida demb non lañ wara waxe somul wida fi ndax demb it la tago waye yakar na ne tamit bo ko suñu borom delu se lu mu defon demb defar nako mu tago tabaski demb si ajg waye fi mu ñew tago korité kon donc ba mu delu se ci mission bi dan ko koré la ko suñu borom jox ak li ci xew yeb wante lu jëm ci walu li nga xamantene sunu baye Mohamedou Mame Dibass lay waxtane nako fi lu ñu owe la discrimination raciale yakana lolu sang bu tedd bi Mame Baye lay alayhi salatu wassalam moko ñëk xex ndax tay ji batu lay nga xamantene mom lañuy wuyo bokku na ci li nga xamantene andi nako mom moy bodinte gi bi nekk ci xéti yakana ne ki gën ci mende fi mom moy ki nga xamantene mo gëna ragal yalla donc loolu nañ ci bayyi xel bu baax muy message bu am tay message bu am solo tay ji dekk bu tak ci kaw suuf likatal mom moy mala gën gënoma kon donc mu nekk message bo xamantene gannaaw bañ ko déggé dañ ko jëfé
yaakaar naa ne loolu moo mën a ànd stabilité ci réew bi ànd ko ci àdduna bi yëpp. Jërëjëf Lay Mokhtar. Jërëjëf mbokk jullit yi, lii lañ leen indiloon fi nga xam ne moom mooy jàmmalaay Seydina Ali Mamou Lay fi nga xam ne mooy yoof si julli korite édition 2022. Dégg nañ li nga xam ne Seydi Mame Libas Lay wax na ko si li nga xam ne moom mooy football bi muy tàppoo bennoo doon benn si li nga xam ne moom mooy mbokk jullit yi. Donc lii lañ leen indiloon fi nga xam ne jàmmalaay di leen jox dig daje ba beneen yeneen édition fi nga xam ne mooy jàmmalaay Seydina Ali Mamou Lay yoof.